saa soo xëyee raxasu ci say loxo bu dee place la wisal ca place ba bu dee njaay mooy teg wis ca bu dee oto wis ca bu dee kër wis ko ca kër ga lépp looy jaayeeti moom wallahi du masa des ci say loxo doo jaay lu lamb loo jaay daañu ko jënd waaw. dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. li may bëgg a wax mbokk yi ñi ma daan laaj Bayrem Njaay maanaam li may bëgg a wax dafa yéeme lool ci Bayrem Njaay yéemul ci njaay mii ngay jaay waaye yow mi nga xam ne def nga ko ab diir yow ci sa bopp yaay am Bayrem Njaay boo xam ne loo jaayati mu jar te nag kenn du ko def ci marchandise muy lamb gis nga mbokk yi lii may bëgg a wax képp ku nar a yor marchandise muy lamb doo ci jot bu dee lu ñu dugal ci internet bi la bala nga cee àgg sa connexion jeex même buñ la yónnee woon vidéo bi nga nar koo ubbi nar koo déglu te li nga yor dafa nar a lamb sa téléphone moom foofu lay wax de écran ba toj wala mu dugg ci ndox bàyyi leen ci xel lii may bëgg wax ku amul sens doo ko xam ndax bu fekkee ci Bayrem Njaay looy jaay mu jar xanaa loo bëgg la jaay waaye lépp loo ko def day du taxaw ci say loxo moom bu soobee yàlla ci kàttanu yàlla lu gàtt la nag te yomb bindal Issa Dia moom xanaa xam ngeen ko ci wàllu bayre ci wàllu xaalis ak ubbeeku Issa Dia moom mbirum xaalis xaw ma lu ko ci man am na secret bu ma ci masoon a joxe bindal Issa Dia nasrullahi wal fathu wara ayta naasa foofu ngay yem nag bol àggale saar wa de Issa Dia nasrullahi wal fathu wara ayta naasa foofu ngay yem nga bind ko 9 fois Issa Dia ba wara ayta naasa bind ko juróom-ñeenti yoon boo noppee bindal fii jii di ha 18 fois fukki yoon ak juróom-ñett fii jii di ha benn baat boobu bind ko fukki yoon ak juróom-ñett boo noppee wutal parfum bu neex bu amul alcool parfum boo am nag lu mu gën a neex moo gën waaye bu mu am alcool nga wut xorom ak suukar ak xorom polle déglu leen bu baax ñeent yi ma wax da ngay wut parfum bu amul alcool bu neex nga wut xorom si ñuy xoromi cin nga wut suukar muy suukar si ñu xam nga wut xorom polle muy ñeenti mbir nga def ko ci saafara si saa soo xëyee raxasu ci say loxo bu dee place la wisal ca place ba bu dee njaay mooy teg wis ca bu dee oto wis ca bu dee kër wis ko ca kër ga lépp looy jaayeeti moom wallahi du masa des ci say loxo doo jaay lu lamb loo jaay daañu ko jënd waaw kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax am na solo ubbi téléphone bi jot na waaye ngeen baal ma joxewaat bii bala maa yaatal jataay bi Matar du téléphone baa nga ca waaw kay maa ngi ciy ñëw léegi incha allah léegi nag bii may mujj a joxe laataa may ubbi téléphone bi lii may bëgg a joxe mbokk yi woo naa leen ñetti yoon lii ma leen di bëgg a jox yàlla xam na ne nit mësula toog joxe leen lu ko gën a am njariñ du ci rajo du ci télé du ci jàkka du ci juma du ci mbooloo du ci guyét waaw lii may bëgg a wax xam nga ñan ñoo ko moom jóob mooy ñi am ay gàllankoor ak i tolof fees dell seen yaram waaye yemu ca de jinne seeti nañ ko sangat bu dul sangatub jinne sangoo nañ ko te seen yaram mënta set gàllankoor yi nekk ci ñoom mënta dañ maanaam li may bëgg a wax ñi ko moom mooy ñi naagu
ñi ne man toog naa dematuma fenn mbokk yi li may bëgg a wax ñi ko moom mooy ñi nga xam ne waat nañ ne ñoom dootuñu sangooti parce que jàpp nañ ne sangat du leen jariñ dara parce que gàllankoor yi nekk ci ñoom def nañu lu ne waaye mënta wér li may bëgg a wax ñoom ñoo ko moom mbokk yi li may bëgg a wax ñi ko moom mooy ñi nga xam ne luñ yoroon ci alal def nañ ko ci ñaan saafara bu ne sangoo nañ ko sëriñ bu ne seeti nañ ko boroom xam-xam bu nekk bindal na leen def nañu lu ne waaye seen jàngoro mënta dañ seen aajo mënta faju lii may bëgg a wax ñi të maanaam ñi yore lu të moo xam cat lu të moo xam rab yu të moo xam seytaane su të moo xam liggéey bu të a toj moo xam gàllankoor bu të a toj moo xam muslaay moo xam kaaraange moo xam ubbeeku lii may bëgg a wax lépp a ngi ci lépp lu ci dëgër nga def lu ne mënoo cee jot boo defee lii yàlla xam na ne boroom kaaba gii seede na ne lii nga bëgg dañ ci jot déglu leen bu baax attentivement rawatina nag ñi nga xam ne luñ yaakaar mu tas te kenn mënu koo dindi bindal watiini banaasi déglu leen watiini banaasi ñaar fukki saar la 20 sooraat la 20 sooraat muy ñaar fukki saar boo bindee watiini banaasi boo àggee ca xulonso bi rabbil falaxi mooy ñaari saar yi mujj ci kaamil bi xulonso bi rabbil falaxi googu danga koy bind 7 fois mu di juróom-ñaari yoon xulonso bi rabbin naasi allahu akbar xulonso bi rabbin naasi danga koy bind 9 fois mu di juróom-ñeenti yoon li tax ma yéemu muy am na sëriñ soo xam ne sëriñ su mag waxuma la bojo bojo yi de sëriñ su mag boroom xam-xam yi buñ déggee lii may wax am na ci ñooñ seeni dëna rëcc ndax jàpp nañ ne duhut luñ war a wax ci rajo wala ci télé waaw ndax dafa bokk ci secret yi gën a kawe yi gën a mag yi gën a nëbb yi gën a lëmu bokk ci secret yi gën a efficace nga xam ne ku ko def gis ko bu soobee yàlla dégg ngeen bu baax da ngay bind watiini banaasi muy ñaar fukki saar waaye ñaari saar yi mujj mu di fàllaxi ak naasi saar yépp benn yoon nga leen di bind waaye boo àggee ca fàllaxi ba juróom-ñaari yoon nga koy bind muy xulonso bi rabbil falaq xulonso bi rabbin naasi nga bind ko juróom-ñeenti yoon mu di 9 fois boo noppee wutal ñetti xeeru dënnu mooy xeer yu ñuul yi tefes yu bari ci géej boo demee bari na fa waaw place yu bari boo demee danga ko fekk ci wetu géej wutal ñetti xeeri dënnu boo noppee wutal ngeer nag boo amee maanaam dangay dagg ci ngeer mi rek nga xam ne xob yi ak bant yi ñooy ànd nga wut ci ñetti ngëb dangay tibb sa loxo teg tibbaat teg ba mat ñetti ngëb boo noppee nga boole xeeri dënnu ya ak ngeer ma ak saafara sa nga bind muy watiini ba naasi ba nga bind fàllaxi ba 7 naasi ba 9 nga def ko saafara nga jamb ko boo ko jambee ba pare nga wut cin lu set wi ci lu niinul bu niinee baaxul boo wutee cin lu niin nga def ko ci nga togg ko ba ngeer ma ñor xomm boo noppee nga bàyyi ko ba mu sedd ba sa yaram ñeme ko nga sangoo ko guddi boo sangoo guddi ba mu xaaj boo noppee nag bol sol sa yére bol fomp boo solee sa yére wala nga fomp rek baaxul dangay taxaw ba sa yaram wow nga dem tëdd boo tëddee nga nelaw ba bët set boo xëyee suba teel bala ngaa lekk dara bala ngaa sëlmu maanaam boo jógee daal la ngay njëkk a def moom na doon sangoo la ca des waxtu woo mën a jóg ci suba si nga dem sangoo la ca des ca saafara sa ba sa yaram tooy nga taxawaat ba sa yaram fendi ba wow koŋ bol sanguwaat ca bés ba nag boo noppee nga sol sa yére bu dee da ngay xëy liggéey nga dem liggéey bu dee da ngay defi leneen nga dem defi leneen maanaam lii ma bëgg a wax xoola mbokk yi ni mu yombee nga xam ne ñaari sangu kese la xam naa bi may tàmbali te yëggaguma ñi ngi jàpp ne ay sangu téeméeri fan la ak sangu ñetti weer ak ñaari yoon képp nga koy sangoo guddi gi nga koy sangoo bàyyi ba sa yaram fenn nga dem tëdd boo xëyee suba teel bala ngaa def dara bala ngaa laal dara bol laal dara mbokk yi bol def dara boo xëyee suba nga dem sangoo la ca des
boo sangoo ba pare nga bàyyi ba sa yaram wow nga dem liggéeyi. léegi nag bala ngaa sanguwaat na fekk timis passé maanaam na bis bi jeex parce que guddi ga nga sangoo ci bis bi la suba gi nga sangoo itam ci même jour bi la. léegi bu timis jotee nag bis ba jeex na léegi bu bis ba jeexee nag bu la neexee nga dem sangu ji sa saabu lu la neex bu soobee suñu borom. yàlla xam na ne lépp loo masa am ci gàllankoor ci sa yaram ba ci gàllankoor boo judduwaale am na bu ma tuddul boo xam ne lii may wax képp moo ci man dara muy gaaf. Jóob am na ñoo xam dañuy judduwaale gaaf am na ñoo xam ne dañuy judduwaale balaa seen làmmiñ day am balaa ba luñ tudd mu yàqu. am ñoo xam ne dañuy am gaaf ba luñ gis wala ñu wax ko wala ñu yëg ko mu yàqu. buñ toogee ci sab lal jigéen ju ëmb bu ca toogee avorté loolu mooy gaaf dëgg-dëgg. moo tax jigéen ju ëmb ñaare bu ngeen gisee mag ñi naan ko nay toog bu muy génn bu muy bëril am demam ndax saa su toogee ci lal boo xam ne ku am gaaf moo ca toog ëmb ba day yàqu day avorté. moo tax it bool def ko jóg rek nga entré ko sa néeg bool def ko jóg rek nga dugal ko sa néeg mu toog ci sab lal. am na ñoo xam ne bu ñu xasee toog ci sa lalu bopp bii te fekk nga ëmb lal booba saa soo ca toogee la nga ëmboon day avorté. ñu bëri mi ngi leen di dal te xamuñu ci dara waaw. léegi nag lii may bëgg a wax day toj gaaf moo xam gaafu jigéen la moo xam gaafu góor moo xam gaafu kër la moo xam gaafu lu manti doon waaw. parce que di nga dëkk ci kër di avancé dëkk ci geneen kër sa lépp taxaw nga commencé am tolof-tolof yi àddina yoo xam da nga naan lii mënta ne fekk kër ga nga dëkk moo am gaaf. léegi nag lii ma la wax nii sangoo ko fa lépp luy xeetu gaaf da koy toj lépp luy xeetu gàllankoor waaw. kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax xam na solo.